salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen vidéo bii nii ki ci wax mooy Oustaz Omar Sall muy wax lu am solo nag, waaye benn tiijaan bu nekk ci groupe Daaru Sunna nee na day diingat wax ji, waaye nañ ko déglu moom ak Oustaz Abu Ibrahim ginnaaw bu ñu tegee vidéo Oustaz Omar Sall. dundal sunna mbokk yi, boo ragalee coow nga ragal li nit ñiy wax da nga sànni sunna. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw ku jàpp sunna da ngay mel ne ku téye xalu safara. di metti lool boo dee xale bu jigéen sa muuraay di lay xeeb, boo jil baabee dañu lay xas, boo niqaabee da ngaa tardé, boo dee xale bu góor boo bàyyee la gaayee bàyyi ñu ne kii dafa perte, kii dafa sàggan. kon bul ragal critique, bul ragal coow. critique du dara, dañ la koy wax ay fan fàtte ko. ñi lay critiquer bis boo deewee ci suba gi lañ koy yëg, ñoo naan pourtant booy bi nangam. kon fexeel ba jubóog sa borom, fexeel ba jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. soo bëggee dund sunna bul ragal wéet, bul ragal tumuranke, bul ni mukk su ma defee ñu ba ma. nit ñi kenn jàpp la, kenn moomu la. yàlla mi la jàppoon ba kenn ñëwul moo lay teel boppam. mbokk yi gis ngeen vidéo bi ni mu amee solo te gàtt, waaye nit ku bon moom mënta gis lu baax. dañu déglu sufiyanke bi. maanaam Omar Sall bu ñuy jàngal sunna lan la ñuy jàngal, nan la jigéen ñi muuroo, maanaam lan mooy colinu jigéen, loolu jàng nañ bu yàgg. waaw loolu téere yi gën a ndaw laxdar yi sax jàngale na ko. lan la ñuy jàngal, nan la ñuy wéetale yàlla, kan mooy yàlla, ndax gëm nañ ko wala gëmuñu ko. maanaam dara lu ñu jàngal ci sunna dafa amul. maanaam nit ñi dañoo xam sunna yow avant moom. beneen bi mooy ñun ñoo ko jàngal luy sunna, ñoo ko xamal luy sunna. maanaam téere yi ñu ko jàngal moom mënul indi téere bu gën a jàngale sunna téere yi ñu ko jàngal ñun. kon ñun bu ñuy jàngal sunna lu ñuy jàngal. yéen lii dagg seen xol mooy naasiril xaq bil xaq ji jolli, ngeen koy dégg te du ngeen ci mën dara. day continuer di jolli de ba ilaa yawmi diin nag. waaw yéen ñun dañoo soxlawul dara ngeen ñu koy jàngal, parce que amul dara li ngeen ñu mën a jaay. maanaam li ngeen ñuy présenté ñun fa ngeen ko jëlee ñun fa lañ ko bàyyi. waaw kon da ngeen a noppal seen bopp rek. ñun gëmuñu seen sëriñ yi ngeen ñuy présenté. waaw li ngeen ko présenté bu déggoon pour nit ñi déglu leen, pour nit ñi xool leen, pour nit ñi safoo leen. waaw ñun ñi gëm nañ leen ba noppi, yéen gëm leen li ngeen gëm rek te bàyyi nii. bëggoon naa la tontu sax mais xam nga man damay xaw a jàpp léegi-léegi quoi, ndax liggéey bi parfois mooy loolu damay di ko commencé audio sax audio bi day dagg rek. dama bëgg a wàcce audio yi matul quoi, wala wax ci eggul, damay jàpp quoi moo tax. mais li may wax mooy yow moom ay waxu sufaha rek ngay wax, waxu ku kannasu. lan mooy Sénégal dañuy xaar Oustaz Omar Sall pour mu jàngal ñu sunna? Oustaz Omar Sall kenn xaar ko. kenn xaarul Oustaz Omar Sall pour mu jàngal ñu sunna. Oustaz Omar Sall dafa ñëw fekk ñu ci yoon bi ñuy continuer di dem. ok Oustaz Omar Sall ci seen tarixa yu sànq yooyu yu réer yooyu nga xam ne tarixa jahannam la ci la nekkoon. woote kadu sunna yi ñëw di woo ko mu wuyu ci woote boobu noonu. ok wuyu woote bi yàlla bi. ok yaa qawmana ajibu daa'iya Allah, yéen sama xeet ñëw leen wuyu woote bi yàlla bi. ok woote bi nga xam ne képp ko wuyu si da ngay texe. wante yoo xam ne may wax nga ne naasiril xaq bil xaq mooy loolu kay baatilil loolu la ko waaye wante du naasiril xaq loolu wala benn dëkk loolu kay ay neen la. waaw loo xam ne da nga naan moo gën waxu yàlla. subhanallah haza buhtaanun azim. kon li ma bëgg a mooy Oustaz Omar Sall kenn xaaru ko, wante nag jàngale sunna moom du wees, parce que Sénégal fii ñu fi ëpp ci nit ñi ay juhala lañ, xamuñ tous ay sufaha lañ, seen xeli matuñ, xamuñ sax diini islam. waa kay xamuñ alquran, xamuñ sunna. te ku xamul alquran ak sunna nag yellul ci yow ngay xam bidaa. moo tax ñu ñëw présenté leen ay bidaa, ñu jël topp bidaa ya xuraafaat yi gëm ko di ci sonn di ko défendre bàyyi diine yàlla ji. loolu gàcce la, loolu dafa ruslu. magum jëmm dem ba toll ni nga toll xëy di défendre ay neen ay bidaa, loolu dee sax moo ko gën.
rus amoo leen gàcce ok amoo leen gàcce doo leen rus waaw ndax yéen défendre leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wante ay gars yoo xam ne xamuñ fu ngeen fan jóge ñëw sosal yàlla sosal yéen sallallahu alayhi wasallam indi fi ay dóor ak ay neen ngeen ñëw di leen défendre may wax mu naan da ngeen xaar Ousama Sall pour mu jàngal leen sunna fi ñu koy yéen kay lay jàngal sunna yéen ñi nga xam ne xamoo leen bi daa xamoo leen sunna ok ñi nga xam ne yéen ci ñu moo nekk ci yéen waaw ñooñu lay jàngal te jàng tamit du wees ok jàng moom du wees saa su nekk nit ñi dañoo aajowoo di jàng loolu mooy mbir mi quoi waxi jaaxil la ngay wax yow moom xam naa ne élèves yi ngay jàngal tous duñ ko xam waaw bu dee jàng ak diine kon dafa wees wala jàng alxuraan dafa wees kon léegi yow sa élèves yow lañ doon xaar pour nga jàngal leen waxi yoo xam ne ki ngay wax du xalaat du xool li muy wax du analyser day ñëw rek wax quoi subhanallah. yow ku mel ni yow maanaam mooy ñi nga xam ne seen xol bi dafa mel ni comme xeer waaw di bañ ay jullit di leen tax di utiliser ay mots yoo xam ne ko jëmee ci ay jullit waaw gis nga sofiyanke yi ngeen di jéem a bañ ni seen xol day gën a naqar rek di gën a xasan ndax yàlla leen yëkkatil boppam téye leen boppam làq leen ko yàq yëgul waaw moo tax da ngeen di sonal sa bopp gis nga naasiril xaq bi xaq ji ngay dégg safaatil xaq bi xaq ji ngay dégg mu lay déranger day continuer di la déranger ba foofu waaw pexe yu nekk yéen a koy def nag waaw pexe yu nekk yéen a koy def waaw politique bu nekk yéen a koy def waaye da ngeen di sonal seen bopp rek. déggoo ñu ne la waxul jaa al xaq wa zaaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa waaw dëgg moom bu ñëwee rek neen dafay jóge waaw te dëgg ñëw na day yàgg rek wante neen yi moom dafay jóge moom neen yi seen neen yi dafay jóge de waaw loolu moom dafa leer nañ doonte da nga naan ay yow da ngaa bañ nit ak da ngaa lii ak laaw ak loolu moom waxi daal ci seen la rek ay waxi bébé la aw ma jot bi ko tontu sax ok wante seen bidaay seen xuraafaat yi lépp ay fii jóg ndax du dëgg ok te nit ñi ñu ngi yeewu ku yeewu xam ne jël benn waxu benn waaye nga ne moo gën 5000 fois waxu yàlla loolu fenn mën na kaa gën a féete kaw bu leen fontoon nit ñi waaw mu naan naasiril xaq loolu kay naasiril baatil la naasiril baatil yàlla quoi bu la neexee nag kenn nag mën naa jël ab muusam tuddee ko gaynde wante du yàgg bu muus bi doon gaynde de ca nga xam gaynde wante nag ku xamul gaynde moom mën nañ kaa présenté muus ne ko muus mi gaynde la mu jàpp ci wante na ngeen xam ne ci conc ci doon ngeen jàppoo leen ci tus réewal la yow ne ko tus ne ko jàppoo leen ci tus dundal sunna mbokk yi boo ragalee coow nga ragal li nit ñiy wax da nga sànni sunna te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw ku jàpp sunna da ngay mel ne ku téye xalu safara di metti lool boo dee xale bu jigéen sa muuraay di lay xeeb boo jil baabee dañu lay xas boo niqaabee da ngaa tardé boo dee xale bu góor boo bàyyee la gaayee bàyyi ñu ne kii dafa perte kii dafa sàggan kon bul ragal critique bul ragal coow critique du dara dañ la koy wax ay fan fàtte ko ñi lay critiquer bis boo deewee ci suba gi lañ koy yëg ñoo naan pourtant booy bi nangam kon fexeel ba jubóog sa borom fexeel ba jubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee dund sunna bul ragal wéet bul ragal tumuranke bul ni mukk su ma defee ñu ba ma nit ñi kenn jàpp la kenn moomu la yàlla mi la jàppoon ba kenn ñëwul moo lay teel boppam